yàlla bëgg bàyyeetuñu li mu tere bàyyeetuñu li yàlla tere ak bokk rafetatul ak bokk rafetatul kóole rafetatul kóllëre rafetatul kenn wóolatul sa morom kenn wóolootul sa morom jabar ji sax wóolatul jëkkër jabar ji sax wóolootul jëkkër ji jëkkër wóolatul jabar jëkkër wóolootul jabar doom doylootul baay doom doylootul baay baay soppatul doom baay soppatul doom xam ngeen ne loolu mooy dox nee na loolu ku ne ci àdduna ji xam nga ne moo fi dox ni ma ko xamee ngeen ko xamee nee na ni mu ko xamee rek lañ ko xamee waaye boo xamee ne suñu gisee Abdou Diouf waaye boo xamee ne buñ gisee Abdou Diouf ne ko réew maa ngi dox naan ko réew maa ngi dox te dara doxu ci te dara doxu ci mu am ci mbetteel mu am ci metteel kilifa diine gi defee ne lépp a ngi dox kilifa diine gi def ne lépp nga dox ngay fenqale kilifa yi nga boole ci nag ñenn ñiy fenqali kilifa yi ñu fab turu secte yi def ko ay yet ñu fab tariqa yi di soppi yet baatub lislaam ñu def ko yet baatub lislaam ñu def ko yet allahu akbar ca jàkka ja booleetuñu allahu akbar ci jàkka ja tax waaru tanu ba nekk benn Seydi Aboubacar si nee na ndax si Aboubacar si daana wax ni laa ilaha illa allah mu yéen laa ilaha illallah su ñu deq laa ilaha illa su allah ne deq ren di laa ilaha illallah ñu daje ca kanamu laa ilaha moo buñ illa demee ba daje ci kanamu laa ilaha bu ñuy lay laa ilaha illa moo allah lu ñuy lay laa ilaha illallah xanaa bu kenn wax ne bu kenn def lay ne Tiwaawoon jubóowuñu wala Tuuba jubóowuñu suñ ko defule dañu bon rek sëñ bi nee na waay Tiwaawoon jubóowuñu wala Tuuba jubóowuñu bu mu tee kenn jubóo ku mu tee jubóo da ngaa nar a bon rek kon Tiwaawoon jubuñu Tuuba jubuñu nee na kon Tiwaawoon ak Tuuba kenn jubu ci yàlla dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yàlla wax ak ñun ne mooy leen ci buubu yàlla gi ñu ne mooy lislaam ñu ne mooy alquran ñu ne mooy sunna mu ne mooy bañ a nax sa bopp wala tafarraqati bu leen teqalikoo yàlla ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum yàlla waxaat nag ñun feneen ni ragal leen ma man buur bi te yéwénal seen i diggante ba mu yéwén door ca teg wa atiu allaha wa rasulahu door ca teg nag te ngeen topp yàlla ca la mu leen digal topp rasulullahi ca lam leen indil jële ko ci yàlla andi condition nag teg ca waaw waaye yàlla indi na sart teg ca nag in kuntum muminina ndegam ay croyant ngeen nee yu na dëgg loolu lépp nag yàlla nag nee na lii may wax lépp kat ndek gëm ngeen moo tax ku gëmul yàlla waxul ak yow dara mu ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhaba rihukum yàlla waxaat na feneen ne bu leen xëccoo ko ŋaayoo ko werante su ko defee ngeen ñàkk seen kattan perte rek lii su ci Tiwaawan nekkuñu ci njub sëñ bi ne lii mu fi wax daal bu ci Tiwaawan newuñ ci njub su ca Tuuba nekkuñu ci njub bu ci Tuubaa nekkuñ ci njub su ca Quraysh nekkuñu ci njub Quraysh ga Muhammad juddoo sax sallallahu alayhi wa sallam buñ ci newuñ ci njub su ci rasulullahi nekkul ci ko li ko yàlla digal nee na bu ci rasulullahi nekkul ci yàlla ko yàlla digal loo xam ne leen neexul yàlla jarul roy ci sëriñ jarul ya roy ci kenn nee na lu neexul yàlla jarul roye sëriñ jarul roye kenn sa sëriñ gëm ko topp ko su sëriñ gëmal toppal loo man defal ko waaye nag loolu yàlla sëriñ bi moomu ko yàlla ko moom te ëllëg sa digganteeg sa borom yoonu sëriñ bi nag yaag yàlla rek am affaire wa xussisa arrahmanu bi taqdimi li annahu axassu min rahim nee na boo gisee yàlla ni rahmaani door ne rahimi te newul rahimi door ne rahman te ñëpp di ñaari turi yàlla bii li mu lamb bee da koo lambul rahmaani day wërsëgal ku baax ku bon kaccoor ku yiw ku ñàkk ku am ñëpp la rahmaan yi xëy rawitaay waaye rahim yi nag moom bu boobaa ka soob yàlla dong yaa koy jagoo matalul ñëpp moo tax ñu mujjal ko yàlla ne ko li tax ma fayala ko def baa bii kaana ma kaana wa bii yakunu ma yakun yàlla ne baakat wàccam googu tax ma digle ñuy ko bindee noonu pour yëkkati ko màggal ko ndax lim nangoo wàcc moo ne boole naa ci beneen secret de bii ci baa boobu li am ci la amee liy nekk ci lay nekk ëllëg loolu ku ko yàlla jagleel waay jooju daraja ku ko yàlla jagleel jooju alquran tànnal la sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ci xeetam muy sa yonent tànnal la alquran muy sa téere tànnal la diine l'islam muy sa diine defal la qibla bi muy qibla mu defal la qibla sallallahu alayhi wa sallam yi muy sa penku keneen foo jublu te du fii du yàlla du nangu te qibla kat kaay ma wax la foo julli jëm fu dul qibla bi yàlla ne nañ fa jublu julli ga amul njëriñ te yàlla mënoon na ko def sax ba noppi nëbb ko te yàlla kat mënoon na ko def sax bañ na ko xamal waaye feeñal la lépp xam nga yàlla mënoon ne ku julli fu la neex jublul ku ci tombewul fi ma bëgg rek doo jëriñ waaye xamal nañu ko nga ne yàcc rek yow nag yooyu yëpp yooyu moyen nga ne yàcc rek kër goo ne laara bi laa naam
kër goo taxaw ne laa rabbil alamin ñuy waaj a yàq rek nga ne daa dem feneen sëñ baa ngi léebu rek ni nu perte nga bu ñuy waaj a yàq rek nga yàkkamti dem feneen ni laa rabbil alamin ñuy waaj a yàq ñooñu di waaj a yàq nga jàll daa dem ba doo lekk da ngay dem a dem ba kër gee nga dem fekk ñaañ ba noppi boo wëññee ko ca ñee yàq nañ ba pare defe nañ ne ñun nekkuñu ci dara xam nga nun ñii ñëpp dañoo ñàkk fulla ba defe nañ ni newun ci dara dem nañu ba li fi mag ñi bàyyi woon sax ñu ne du dara ñu dem ba wëlër bi nu amoon kee gi mag ñi bàyyi woon ko fi ci jikko yu sell ki xam-xam ak jaamiinu yàlla sax nun mënoon cee profité ñu ne yàcc ne loola du dara indi l'islam bi fu mu toll nee na te mag ñooñu kat seen kër la ñoo indi l'islam fi mu toll ñu ne duñ dara nun nag loolu lépp naan da noonu ne duñ dara rek la mag ñi doon jëfee sudul dara ci yàlla kenn du yóbbu dara lu mën a jëriñ nee na mag ña lañ doon jëfee bu ñu yóbbuwul dara fa yàlla keneen ku jëfee leneen doo yóbbu dara fa yàlla seet leen Baye Serigne Touba li mu daj seet leen maam borom Touba li mu daj Cheikh Sadibou li mu daj Cheikh Sadou bii li mu daj Cheikh Sidiya li mu daj Cheikh Sidiya radiyallahu anhu li mu daj Baye Cheikh Boukounta li mu daj Baye Cheikh Boukounta fii rek li mu daj barki démb Serigne Ndiassane li mu daj Serigne Ndiassane mii fi ne li mu daj Serigne Layeen li mu daj Serigne Layeen noonu Ñaseen li ñu daj li ñu daj waxuma Ñaseenu léegi de waxuma Tiwaawunu léegi de waxuma Layeenu léegi de Layeenu démb lay wax de ñu wax rek cosaan laa tax muy wax ñun ndënd laa ngi sukk leen rek ñun nag ñu ne rek ndënd laa ngi aset baa ngi nii sukk leen rek lu ci yet ak paaka wuti ñun lu ñuy defee yet ak paaka teenoo dank bu baax rek yow ruujuloo tool bi yow boo xamee ne ruujoo tool faraasu woo ko faru woo mooy ji dugub ca bam tawagul sebbiwul ci sa kanam nee na taw sebb bi sax fekku la fi jiwuloo jiwul raado woo gerte gi ballar ñi woo mbay mi bayaatoo buddatoo nabatoo deqi woo ana ñun lu ñu def dara ana lu ñu def nit ñi de defuñu dara Tuuba lu ñu def Njaasaan lu ñu def mag ñaa ko kaññee la fa ne kay mag ñaa ko xeexoon seen diggante ak seen borom lool jaambur warul tax kenn cëpp ci kaw ci say nawle kon lu fa nit nekkee lool jaambur nga nekkee waaye doole jaambur nag darul cëpp ci sa kaw yi nawle suñu bëggee réew mi dox bu ñu bëggee réew mi dox yi atte te di atte yàlla gouvernement bi na atte waaye su atte yàlla jotee nañ ko taxawal kii ñu yaakaar ci yàlla su demee ba ñu ànd moom ñu ne dootuñu ànd moom ndax li muy doxal neexuñu mu bàyyi leen waaye tuddoo l'islam rek ci làmmiñu kese te lu l'islam bëgg nga bañ al islaamu nee na baatu l'islam boobu ci boppam mi ngi firi al inqiyaadu mi ngi firi wammatu su ko defee l'islam ki mu ommat te mu nangu l'islam moom jaamu yàlla bi mu ommat te mu nangoo wammatu dalika huwa al muslimu al haqiqi inda allah kookaay julli dëgg fa yàlla suñu borom dafa wax ca suratul anfal yàlla wax na ca suratul anfal يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين كون داي ملني كون دافا ملني سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا يالا دافا ملني دافا امي جمي دوم ادم جوب جاي ديكو لاج نك ليمان نان لاي ديمي مؤمن نان لاي ديمي نينا امين يالا دافا ملني دافا امي جمي جوب ادم جوب جاي ديكو لاج امين ديكو واخني واو mo yàlla sama buur bi sama buuram ndey ak sama baay ak sama maam moo yow yàlla jullit ku gëm ki ngay wax ku gëm nan lay mel fa yow muy faram fànce yàlla di farañ fànce rek mu ne innamal andi inna da di indi inna baatu inna nag ak liif gu rëy bopp ci suuf liif gu rëy bopp ak noona ra goo xam ne dañ ca teg ñetti daa mu di sàgg nga xam ne day dëgër këng inna ngay wax andi maa muy xasru teg ca maa nga xam ne lu mu dugg daf koy takk wenn say dara du suut mooy fas woo yeew ñetti buum dara man dem fenn mooy fas woo jatank ñeenti tànk yépp yeew baat ba mu ndax mën a tinaa rëcc déedéet maa noonu lay defee wax say woo dajale ba takk ko moo say woo dajale ñetti buum takk ko takk ci cat li takkalee ca takk digg ba ma dana suutateem ndax benn matt dana ci génne benn matt dana rocceeku daanu déedéet mooy innamal muminuuna yàlla ne wér na péng wala na leen wóor péng nii wala nag wér na péng fi man nii way gëm ñooñu ngeen dégg ma di leen junji mooy ñii may bëgg a tudd leeral de alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla fi seen wet ñu rët
ñu rët ci wolof rët mooy sa xole bi féret ànd ak sa jëmm ngay rag-ragi wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan ñu ne ko ñooñu rek mu ne déet nañ ca teg bu ñu jàngee sama alquran ci seen wet mu dolli seen ngëm ndax yama cay digle ak yama cay tere ak yama cay tëkkoo ak yama cay dële almuminuuna hum alladina yatawakkaluuna ala allah ñu ne ko ñooñu noonu rek yooyu critère lay am mu ne déet kii wakkiirlu ci yàlla ba lu ko bëgg a doyadal wala lu yàq diine wala lu koy tax a ñàkk fayda mu bàyyi ko fa it kay wa yuqimuuna salata ñu ne ñooñu rek mu ne déet muy saxal julli juróom nag ci seen i waxtu wa mimma razaqnahum yunfiqun ñu ne ñooñu loolu rek yooyu critère la am mu ne déet moo di nag nga boole ca bu ma la joxee dara bu ñu wootee ca Liberté 4 sama néeg ba na nga ca nangoo ñàkk nag yàlla na ñii ma lim nag yàlla nee na yooyu critère ma lim nag ulaika humul muminuuna haqqan inda rabbihim yàlla nee na jullit ñi ngay may laaj ku melo yi melo yaay jullit dëgg dëgg fi man yàlla